dal leen ak jàmm ju sax ji ñuy ñaan ma ngay bëgg a jeex ci mbiri Ismaïla Madior Fall ancien garde des Sceaux tailleur de la constitution journal L'Observateur di ñu xamal ne ñamu ne woon ñoo ko may gracieusement 50 millions mu delloo leen ko diplomatiquement di Cheikh Gueye directeur général société bi di TCS ak Mohamed El Bassir Wane nekkoon directeur de la construction au ministère de la justice takk der yu division des investigations criminelles jàpp nañ leen démb journal Youssou Ndour bi ne seenub jàpp mu ubbi kasob Ismaïla Madior Fall journal Libération ne ci talaata ji dëppoog le 20 mai ci la Madior di wuy ji ca kanamu commission d'instruction de la haute cour de justice le journal quotidien ne ministre Macky Sall yi kay ña nga jëm ci été gu tàng jër à la haute cour de justice ndax bu weesoo premier contingent bi juróomi ministre yi formé di Mansour Faye Moustapha Diop Ndeye Saly Diop Sophie Gladima ak Ismaïla Madior Fall gars yi ñoo ngi waajal beneen contingent bi ñeenti ministre ñoom ñëpp nag ñoo ngi leen di toppee xaalisu Covid bi ñu leen tuumaal ne dañ ko guux nag goxi loolu la wolof wax ba tax Vox Populi yéenekaay di ñu xamal ne Racine ma woon démb ca pôle judiciaire financier joxe na fa 797 millions maanaam juróom-ñaar téeméeri millions ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar siis bi soog koy bàyyi muy soog a ñibbi ci njabootam loolu nag journal Les Échos làq doom duma doom loolu la ko gisee ndax journal bi nee na li juge bi nangul Racine daf ko bañal Farba ak Tahirou journal L'As ne lii kay mooy wane ne gars yi dañoo singali Farba Tribune yéenekaay dellu si mbiri Abdou Nguer di ñu xamal ne génne nañ ko ca kaso ba yóbbu ko ci police ba ngir déglu ko ci beneen dossier bu ko fa fekkaat source a feelu ko ni moom kay Ngor Sidi Nguer dafa mel ni asamaan si day daanu si kawam ndax gannaaw bañ ko placé garde à vue 11h ci guddi yeneen ñetti procédure judiciaire yu bees ubbil nañ ko fa benn bi lu mu waxoon lu dul dëgg si rapport Prodac bu inspection générale des finances amaloon beneen bi li mu waxoon si rapport cour des comptes ak lam fi waxoon si l'affaire Terme Sud te lépp dara du si dëgg ci jamono jooju enquête yéene kaay ne dialogue bi président Diomaye woote tas na opposition bi Walf Quotidien ne Barthélémy Dias kay benn tànk ma ngi ci dialogue ba Sud Quotidien ne ko ak féewaloo dëgg kay la indi si biir gaay yi journal bi ne cacophonie ak ànd bu dëgg lalul la wane si biir opposition bi Soleil yéene kaay dellu si ne si nganu Ousmane Sonko gam amaloon ca Burkina Faso démb Quotidien national bi di ñu xamal ne Sonko dig na président Ibrahima Traoré ne Sénégal dina jàppale Burkina info yéene kaay ne waxtaanoo fa Ousmane Sonko amal daanaka lépp ci question sécuritaire la woon waa ji nag di M Mané ci biir info yéene kaay ba tey police bu Mbàkke teg na ko loxo moom nag ab dof la doon jéem a violé dal leen ak jàmm ju sax ji ñuy ñaan ma ngay bëgg a jeex si mbiri Ismaïla Madior Fall ancien garde des Sceaux tailleur de la constitution journal L'Observateur di ñu xamal ne ñamu ne woon ñoo ko may gracieusement 50 millions mu delloo leen ko diplomatiquement di Cheikh Gueye directeur général société bi di TCS ak Mohamed El Bassir Wane nekkoon directeur de la construction au ministère de la justice takk der yu division des investigations criminelles jàpp nañ leen démb journal Youssou Ndour bi ne seenub jàpp mu ubbi kasob Ismaïla Madior Fall journal Libération ne ci talaata ji dëppoog le 20 mai ci la Madior di wuy ji ca kanamu commission d'instruction de la haute cour de justice le journal quotidien ne ministre Macky Sall yi kay ña nga jëm ci été gu tàng jër à la haute cour de justice ndax bu weesoo premier contingent bi juróomi ministre yi formé di Mansour Faye Moustapha Diop Ndeye Saly Diop Sophie Gladima ak Ismaïla Madior Fall gars yi ñoo ngi waajal beneen contingent bi ñeenti ministre ñoom ñëpp nag ñoo ngi leen di toppee xaalisu Covid bi ñu leen tuumaal ne dañ ko guux nag goxi loolu la wolof wax ba tax Vox Populi yéenekaay di ñu xamal ne Racine ma woon démb ca pôle judiciaire financier joxe na fa 797 millions maanaam juróom-ñaar téeméeri millions ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar siis bi soog koy bàyyi muy soog a ñibbi ci njabootam loolu nag journal Les Échos làq doom duma doom loolu la ko gisee ndax journal bi nee na li juge bi nangul Racine daf ko bañal Farba ak Tahirou journal L'As ne lii kay mooy wane ne gars yi dañoo singali Farba Tribune yéenekaay dellu si mbiri Abdou Nguer dinu xamal ne génne nañ ko ca kaso ba yóbbu ko ci police ba ngir déglu ko ci beneen dossier bu ko fa fekkaat source a feelu ko ni moom kay Ngor Sidi Nguer dafa mel ni asamaan si day daanu si kawam ndax gannaaw bañ ko placé garde à vue 11h ci guddi yeneen ñetti procédure judiciaire yu bees ubbil nañ ko fa benn bi lu mu waxoon lu dul dëgg si rapport Prodac bu inspection générale des finances amaloon beneen bi li mu waxoon si rapport cour des comptes ak lam fi waxoon si l'affaire Terme Sud te lépp dara du si dëgg ci jamono jooju enquête yéene kaay ne dialogue bi président Diomaye woote tas na opposition bi Walf Quotidien ne Barthélémy Dias kay benn tànk ma ngi ci dialogue ba Sud Quotidien ne ko ak féewaloo dëgg kay la indi si biir gaay yi journal bi ne cacophonie ak ànd bu dëgg lalul la wane si biir opposition bi Soleil yéenekaay dellu si ne si nganu Ousmane Sonko gam amaloon ca Burkina Faso démb Quotidien national bi di ñu xamal ne Sonko dig na président Ibrahima Traoré ne Sénégal dina jàppale Burkina info yéenekaay ne waxtaanoo fa Ousmane Sonko amal daanaka lépp ci question sécuritaire la woon waa ji nag di M Mané ci biir info yéenekaay ba tey police bu Mbàkke teg na ko loxo moom nag ab dof la doon jéem a violé